Badingolu, Kibar Diwato Sita, Alanyisieno Toika Fumu Yoko MFTV, Assalamu alaikum. Mumbali ene binoto wole mwala kibar janjanati kafumu yoko Mamadou Fall. Badi man ninkol ni akamu ilalu nyin kibaro nyi muyalonko mbe wole kisikis kanalye munketa nyin kunta ya tumoti muyalonko yala ate nyin Ousmane Sonko kan hanibi mbe tente na wole kono kakibadan tandulfana sambana lenang. Kabrin ye sunkuto nyi lamuyi muyalonko wole ni ajisar benu salon nyin kono ka ate Ousmane Sonko balo nyabuwaye faya itandiko atema fengo fende muyi woluna salon nyin kono ani salon tiyo nyin fango kema muyo kuma kilum fananfo kafuko lumina ebeni tumo nyi fon tikala kala ate Ousmane Sonko kan abenu nyi ko dañi kono le bi fanan mul yalon ko wolle mar lin kisi suru la fanala mul mu sandar multi mulbe section de recherche kolban inata funding kedo fanan lamoyle atomu sidi ahmed mbayleti badi ngolu al yalon ne ko kabri nyi cioccho nyi folota fubi Ousmane Sonko fon ya fo ala diamol kono le ka itandiko sunkuto nyi mumu aji sarti mu ya tumi nyi konta ya kolula molle nata tajeto inila woto fimbalu ka samba nata ateni sunkuto ni ajira bisar ta wosano nyinto be nyin kuur fo jamono nyi mun kono wakambano nyi wala mu nyi sidi ahmed mbayti ay mun fo wala mu ateni ajira bisar mu aterima baleti andu ila teria metale wala ya kilifo musatina asina mako no ayata nyi salaw nyinto ka samba jumalo sidi ahmed mbayti ateni fondinke nyi ka fumu ko sidi ahmed mbay alfa bale ya wulu politiko la fanala nyin tembo itelle be siring masayala banko kan e ka fo ka fumu ko benno bok ku yakar tofula wolle dita ateni sidi ahmed mbay lañi wulula kewoma bari badingol alsen fahamu gatum bawo ko woni tatale fadun ta masabulu nte ateni sidi ahmed mbay wulula tofono lali aliya moy woto fu Ousmane Sonko sobitanu munna ka foko ilafta jamfale sitila kama fodi wo muto nyati wala to nyante mbang jefananto kiskisro la fanala ngam mol jele mun yalon ko ya koñi toña yandile abe woli kono ki ba janjanaba mu yalon ko kiskisro la fanala beson tala londo male ate nyimu itandi wole mudron kafoko jamfale ba ko nyin ko ma bari aman jikiko president nyimu yalon ko wole mu Macky Sallati wala ala gouvernement nyi fan wole ba ko nyin ko ma katun niatra to nya to nya wole bina ko nyin ko ma ita tamandila ten katun alala nako Ousmane Sonko mu député ti nyawo nya niaje bi ba fola fo nyi fan ba nyi bondi akan fo mun satina isa kitindino mu mala immunité parlementaire oti katun ko nyi manke flagrant délit olti wole mu imam bulo mutamiran kono woto hakilo fana yi ndile niatarnu ate banku kuntio ni wolbe no ko ni koma wala na la gouvernement bi ferol be bulle mun ya lonko ise katankol kenole foye sandar mol wala ye policeol katandi je ma fona ni ate Ousmane Sonko na dron fadun tajeto isaje isa fo sungutun di ni ase wurinole wol na tarajeto ya muta e ko ate Ousmane Sonko ya sambale katun ya muta flagrant delit la wala mu ya bulo mutamiran kono le ya samba woto ko ni te kenola tantin hakilo fana se mu mutano tumando bije ase keno moleti mu yalon ko abe nyin kafo nyin ko ne kafo mu yeko benno bok yakar ayala jamfa city president koma nyin kamala nate yewo ke fobi ate nyi Ousmane Sonko totinya tumando bije banku kontio nyi se sewo ala wo lonyala katun politiko la fanna la senegal janto be nyalo wakanne akatin ko mo sifal wolle la radio kateria banko nyin kan andum fanan wolle la makamul fanan kawara moleti mu yalon ko isolete la londo la bake fulan jaw fanan ate nyi Ousmane Sonko nyin kunta ya ko ya tumi munna muna isano mana ko nyin la ban je fananto kiskisirla jama ye nyitan le ka foko wote kero la katun sunkuto nyi mu yalon ko wole ya tumi niatara to nya to nya ke o futata male sinya jama nyi manke ala sinya foloti woto ko be ko nyala nyadile ka lon ko ya forcer to laño yale fo joran le yena andun wo joran mu yalon ko wole nyanta ko nyi ko indila e ka fo mu ye ko test adeno ya etandile fanan ka foko nyi tembo to senegal janto laboratoire ti janto mu yalon ko ise test adeno kenole ka itandi ko asayam fo ma jiyo nyi mu yalon ko e batar la muso bala abota hanibi ateni Ousmane Sonko le bala wo laboratoire ni inyanta solal la munna pour ka djube fo toñal wala toñante amantra Senegal ni lafta kake foye bo Senegal banko kan yeta Senegal bantala kata testo ni kena woto woto badingolu na kisisir laba a metalo la ni kisisiro la fanala le ka fay ko Babacar Touré laftale ngatel lamoy ay ko ni koy ndigne fanfan bari abassa tala ni suwa kan wala man Babacar Touré dama len di confirmer ni tout de suite oui complot la way duma yam cha lolo et c'est de bonne guerre
parce que depuis des années Ousmane Sonko mom mu ngi top sen gennaw sen loubal biñu def sen tapale biñu def sen nakasa biñu def Ousmane Sonko mu ngi koy feñal donc c'est tout à fait normal que de l'autre côté même bu fekké né procédé yi biñu jël dafa ëpp de l'autre côté ñu jëm xol naka la ñu mëna yaqé daram ci société bi lamb politique mo mel nonu même bu fekké né dañ koy ñaawlu légui nak est-ce que état du Sénégal mo nek ci gennaw complot yi bu fekké ni xamuma détail yu gëna xoot amuma tous les éléments mëna leen né dédét lan moko waral ñaari éléments essentiels Ousmane Sonko tay biñuy wax dañu nan député la motax du wuy ji li nga xamné moy convocation gendarmerie et c'est tout à fait normal constitution bu 2016 mo né waxtu bi nit ki nekké député ken amul droit entendre ko ken amul droit déglu ko ken amul droit arrêter ko à moins que limu def mu don en flagrant délit moy lañ nan lu né fang nak su ngeen di fatali moy la amone ci kawu bougazeli biñ ko jappé ak faux billets bi section recherche amone information bi xamna ni buñu ko naré japp luddul flagrant délit buñ ko mëna arrêter convocation lañ koy défal bu boba mëna bañu wuy ci ma fatali leen ni ci dossier bobu bougazeli dafa né won boy bi nga xamné mako don piéger né ko kay sama bureau pour me défal la échange gendarmerie bañ and ak boy bi ci bureau bi parce que puisque l'assemblée nationale gendarmerie amuñu droit ñu dugg fofu di perquisitioner moy immunité parlementaire bobu mo téggu ci assemblée nationale motax ñu fexé ba xëc ki nga xamné moy bougazeli ci station ba nek Thiongor lolu parenthèse le ma déllu wat donc bu fekké né état Sénégal mo and ak gendarmerie pour def plan bobu donc fi dañu fexé Ousmane Sonko ñu téé ko en flagrant délit bi moy lan moy xalé bu jigen bi nga xamné mo yuxu won tumal ko fi mu nekkon ci kër gi la Ousmane Sonko di dugg mu yuxu fa ap policier ñu melni dañ doon romb wala gendarmerie melni dañ doon romb ñu ñëw fa bu boba da ngeen di dégg directement né japp nañu Ousmane Sonko yobbu nañ ko nit ñi dañu dépasser phase immunité parlementaire parce que bu boba en flagrant délit li dugg donc motax ma gëm ni état bokku ci deuxième chose bu fekké né état mo ci bokkon puisque état bu amone information ni Ousmane Sonko da fay dem massage da fay nek à telle heure ci endroit bi buñ ko bëgguno jogal fagaagal li nga xamné moy moyen état dafa bari ay produits yi nga xamné mom lay jël pour masser ko mën nañ ko ci empoisonner ak lenen lu bari lo xamné pour ne pas donner des idées ak ñenn ñi motax dama ci limiter donc amna yenen moyen yu bari yo xamné mën nañu baña yegg ci ciowli mais est-ce que piège la est-ce que complot la oui piège la oui complot la kenn ku jégué nguur gi wala kenn ku bëgg def plaisir nguur gi mo def plan mais ni mu défé plan bi plan wu ciuné la parce que waxtu bi dafa confronté à ce barrage ce blocage bi nga xamné moy immunité parlementaire mais deuxième chose le plus important ñi ngi wax viol sénégal yëp ñi ngi wax viol ba nit ñi di génné di dem ci mbéd bi ma bëgg dalal xel wu ñëp li du viol je me répète encore nekul viol deuxièmement mënuñu arrêter Ousmane Sonko ci cadre affaire bi parce que même les enquêteurs ils auront du mal à enquêter dans le cadre du viol li nga xamné nak ñolal plan bi liñu bëggoon am nañ ko modi indil ko fitna modi duggal turum ci ciow sif réussir nañu sen opération légui nak est-ce que gendarmerie ñu ngi enquêter ci walum viol tout de suite sans entrer dans les secrets de l'enquête mën na leen wax ni gendarmerie nekul di enquête ci walu viol soxna si nga xamné moy Ndey Khady Ndiaye muy borom structure bi luñ koy topé moy proxénétisme moy diffusion d'images qui sont contraires aux bonnes mœurs gendarmerie dans leur tête buñu sukkandiko ci li nga xamné moy explication yu jigen bobu joxé parce que ken musutu deg nit bu lay violé mu ñew dila violé ben yoon violé la ñaar yoon violé la ñett yoon mën ta nek nit bu lay violé mu ñew ak fétal à plusieurs reprises dila violé mënu nek donc son récit sen plan dafa cohérent wul dafa daanu motax gendarmerie duñu enquêteati ki viol deuxième chose viol dañ koy passer par ay constatation kep ku ñu violé ki la violé da fay bay ay traces de lutte ay traces de bagne parce que viol moy nit ki mu def lolo li nga xamné bugulo ko def mu jaay la ko par force donc bu exercer force yow da fay bay trace troisième chose dégg na journaliste yu bari di wax dañ def prélèvement dañ def sperme ak yoy tout de suite il faut ngeen arrêter wax joju Sénégal amul laboratoire de test ADN man Babacar Touré mako wax Sénégal amul laboratoire de test ADN ñu wax ñu def test de paternité ñu ngi def le xawma nuñ koy défé peut test de paternité yoy dañuy jël ay prélèvement ñu ni ko France wala yoy mais Sénégal ou Macky Sall amul laboratoire de test ADN parce que ay plusieurs dossiers yo xamné awmo jot pour me expliquer len man sama bop surveiller na len man sama bop duguna ci man sama bop waxna ci ba ci waxtu bi may wax ak yeen ab goor ñu koy tumal né mo sif ben jigen mu ray ko ku goor ki mu ngi prison malgré ses dénégations mu ne mësul teudé ci jigen bi alors que gendarmerie bu foire prélever nañu sperme ci jigen bi il suffisait juste ñu jël prélèvement ci ku goor ki ñu testé ko pour ñu comparer ño xamné waaji mom moko def wala defnuko mais jusqu'à preuve du contraire juste pas à ma connaissance ñu def test ADN bobu donc pour mo wax le ni len ni ki prélèvement ADN Sénégal il faut ñu arrêter diko wax ADN amul donc ka Ousmane Sonko ñu nan dañu fekk sperme ci mom wala dañuy dem defi ADN amut légui ku jigen ki bu fekk ni du première fois mu xam goor parce que bon buguma duggu ci cas
vie privée mais tay ji buñ ko défé prélèvement buñ ko xolé dañuy xol kañ la gëjëm am rapport sexuel dañ nu gis ni du rapport bo xamné bu violent la puisque mom néna plusieurs fois mu ngi koy def plusieurs fois waji mu ngi koy tédé kon bu boba do am ben blessure do am ben trace constatation bo xamné médico légal bo xamné médecin mën nañ ci baser ci lolu pour ñu né dañ ko violer légui il reste quoi il reste la parole de Ousmane Sonko contre la parole de la dame ni tédé na ma waji né musuma ko tédé bu féké na amna ay liquide séminal bo xamné prélever nañ ko ci ku jigen ki peut-être bu féké né ku jigen ki ku mënti don partenaire sperme koku lañ fay trouver mais encore test ADN Sénégal amul donc duñu ko def légui lan mo ci dess pourquoi tout ce chamboulement feul nit ñi wara mëna moussé amul viol luñu bëgg sénégalais retenir ci Ousmane Sonko moy mom néna ibadu la mom néna du nuyu jigen mom néna borom diiné la ba taxna borom diiné kër yépp diko ubbil buntu mais fekk waji kacior la loluñu bëgg mu dugg ci bopu nit ñi waji néna ibadu la mais mu ngi ni di fréquenter ay lool la sen plan bi lalon lolou buñ ko réussirouler à 100% bari na ci ñi nga xamné ay soutien wu Sonko lañu nenañu warulon dem def massage bobu waru fa won taxaw Sonko wax na len ni bu gennon tamit dina delu wat bu dem massage parce que massage bobu daf ko soxla pour des questions thérapeutiques pour questions de santé problème mom la nañ ko baye fofu dama bëgg ñu retenir ni viol amu ci kenn enquêté wu ci viol parce que buñ doon enquête ci viol ku jigen ki nga xamné moy ndey Khady Ndiaye dañ ko don topé pour non assistance en personne en danger wala ñu topé ko pour complicité de viol parce qu'elle aura facilité ñu violer nit encore ça c'est des secrets yo xamné sénégalais yu bari gisunu ko mais de source sûre man Babacar Touré maka wax au moment bi nga xamné Sonko mujjé na ci kër gi ñun apprendre nañ ni Ndiaye Khady nekulon fa bobu mu ngi en hôpital mais jëkërëm mu ngi won ci kër gi encore plus c'est la première fois ñu gis jigen bo xamné ñu ngi lay violer ci kër ay nit nek fa yow mënulo yuxu une fois de plus pour ñun c'est un complot mais c'est un complot mal ficelé dernière chose bi nga xamné fofu lay taxaw moy kenn du ñew jël ci Ousmane Sonko kenn en tout cas jusqu'aujourd'hui amul ben projet bi nga xamné nak gaay paré nañ ko pour ñu jël ci Ousmane Sonko buñ ko def mais ki bind scénario bi baxut ki bind scénario bi amul finalité parce que li ni dara mënu ci fekk ki nga xamné moy Ousmane Sonko c'est sa parole contre la parole de la dame encore parole wu Adja Sarr dafa fragiliser liko fragiliser moy Ndiaye Khady Ndiaye taxna Ousmane Sonko kenn mënu ko poursuivre waxuma la sa japp pour viol mais ken mënu ko poursuivre pour viol donc arrestation entourer len keureum défendre len ko ba mu jaral len ngeen di gagne ay nit wala ñu fay ray ay nit wala ñu tal ay keuru nit jaruko parce que blesser nit parce que rassemblement bi parce que tal ay keur lolu mo mënu ubbi ay procédure pénale contre yeen mais lu jëm ci dossier bi kasse Ousmane Sonko dara mënu ko ci fekk batimolu bi fanang nga ñi ne sambanalier mu ngi ta kiss ci solo la fanala atéñi Ousmane Sonko ni aji Rabi Sarr Tema al lañu chaîne auto ka fumé ko MFTV al na la kibar janja na Mamadou Fall assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.